sërin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani hala maahin maal absa wa safar. Khidma 28 TV ñoo ngi fii ci Mbacké Bari Taysir muy Mbacké Bari gi nga xamee ni mooy quartier bi nga xamee ni Serigne Sidi Muxtaar Mbacké moom moo ko sancoon nekkoon fi daa fi féete lu gën a bëree bëri fii ci jàkka ji fi nekk Serigne Sidi Muxtaar Mbacké daa fi jiite waxtu yi julli juróom waaye kër gi it mu fi daan féete keroog bi mu wàccee liggéey it ci barab bi fi la mujjee Serigne Sidi Muxtaar Mbacké nekkoon fi itam tofal fi ak njabootam waaye bi mu làqoo Cheikh Mouhamadoul Moustapha di taawam bu baax bi wuutu ko waaye wuutu it Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàlla na fi yàgg lool te wér jox ndigal Serigne Khadim Mati lay Mbacké at mu jot ci julli iid yi mu ñëw julli ko fii jiite ko mbokki jullit mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew moo tax julli gi bi 10 heures jotee ci la Serigne bi génn ñëw def ñaari rakka bi mu jullee ba noppi nag daal dinañ fi amal xutba bi nga xamee ni baaxoon nañ koy amal ci julli iid yi xutba boobu nag Serigne Mamadou Diakhaté moom Serigne Khadim Diakhaté moom Serigne Abdoulaye Diakhaté moo def xutba arab bi mu noppee nag Serigne Khadim Mati lay Mbacké toftal na ci ay kaddu yoo xam ne kaddu yu wolof la nekk kaddu yi soññee ci dénk jullit ñi ñu jaamu yàlla ñu ragal yàlla waaye ñuy fàttaliku seen diggante ak seen borom waaye fàttali leen it dénkaane Serigne Touba Khadim Rasoul waaye fàttali leen it war may dëkk bi ci li Serigne bi aaye ci dëkk bi rawatina ndaw ñi waaye wax itam ni kenn ku nekk fa nga ne yow yaa war a nekk sa baay faalu bopp. bi mu noppee ci loolu nag yëkkati na ay kàddu cant yu tukkee ci Cheikh Moustapha moom sëñ Sidi Muxtaar xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci cant gu mu cant mbokki julli li mbokki taalibe yi rawatina waa kër Serigne Khadim Diakhaté ci ndigal li nga xam ne amoon nañ ko di ñëw di jullee si fii jullikaay bi nag ñi nga xam ne teewoon nañu fi Baye Amsatou Touré teewoon na fi Serigne Mamadou Diakhaté moom sëñ Khadim Diakhaté mi doon jàng xutba bi teewoon na fi Serigne Abdou Samad Diakhaté teewoon na fi Serigne Cheikh Diakhaté teewoon na fi Serigne Omar Diakhaté teewoon na fi Serigne Chouaïbou Diakhaté teewoon na fi Serigne Cheikh Diakhaté moom Serigne Abdoulaye Diakhaté teewoon na fi docteur Mame Balla Mbuub moom itamit teewoon na fi Babacar Mbaye teewoon na fi Serigne Cheikh Ndiaye jëwriñ sëñ Sidi Muxtaar teewoon na fi Mame Bara Mbacké moom Serigne Bassirou Bara teewoon na fi Serigne Cheikh Gadiaga moom sëñ Sidi Muxtaar teewoon na fi Mame Lamp ñu gën koo xam ci Bakayoko moom mooy wattu barabu Serigne Sidi Muxtaar bi nekk fële ci Guy Mbind teewoon na fi Serigne Abdoulaye Mbaye teewoon na fi Aliou Diop moom Serigne Sidi Muxtaar teewoon na fi Modou Mbaye Ndiaye président des communicateurs traditionnels moo nekkoon ci kaddu gi doon leen ko présenté rajo Zik FM ñuy sataat bu baax a baax Khidma 28 TV bi nga xamee ni lépp loo xamee ni mi ngi xew ci barab yu fasantikoo ñu di leen ko jotalal ci biir réew mi ak bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi baalu ak ñëpp ak di baal ñëpp ak salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر